La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. sëñ bi nee jërë ngeen jëf gis na liggéey bi. murid sëñ bi nee jërë ngeen jëf. Cheikh Amdi Fall a ngi nii toog. nee na gis na liggéey bi. nee na gis na liggéey bi. nee mi ngi leen di sant. maa ngi leen di ñaanal. fan wu gudd. ak wu wér. nee yàlla ko saa borom def ci yéen. jërë ngeen jëf. nee jërë ngeen jëf. nee na yàlla leen yàlla boo leen dimbali. amiin amiin. te may leen fan wu gudd. te may leen ak wér. ak lépp lu ñuy sàkku. nee yàlla nañ ko am ci doole Seera Fall. jërëjëf Fall Ndiaga. murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi. murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi. murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi. amiin murid yaa ngi ñaan nga yàgg fi. amiin Seera Fall dimul fenn. sëñ bi ne Fall sëriñ Falilou Fall sa mos moom sëñ Modou Aminta moo yëkkati kàddu ci turu sëñ Cheikh Fall mii toog di sa rak nee murid yaa ngi lay sant de. murid yaa ngi jot ci seen i cant ak seen i ngërëm jëmee ko ci yow ci seen xol bu sedd ci liggéey bii ngeen leen taxawul jëmee ko ci sa maam
ne jaar na fi. nga xam ne moom liggéey bu ne jaar na fi. waaye bii liggéey mosu fee jaar. waaye liggéey bii mosu fee jaar. ci yow la njëkk a amee. liggéey bi ci yow la njëkk a amee. ne ci kër Cheikh Ibra Fall. nekk ci kër Cheikh Ibra Fall. liggéey bi Cheikh Ibra Fall fekk la fi. liggéeyu Cheikh Ibra Fall fekk la fi. njabootu Cheikh Ibra Fall gi fekk la fi. njabootu Cheikh Ibra Fall gi fekk la fi. loolu Fall ci yow la mu njëkk a gisoon. sëñ Fallou nee na loolu Fall ci yow la ko njëkk a gisee. mu yaa ngi ñaan nag. kon murid yaa ngi ñaan nag. bi ngay liggéeyal sa maam. liggéey bi ngay liggéeyal sa maam. noo ko bëggee rek. noo ko bëgg rek. noo la ko sa maam defal Cheikh Ibra Fall. na la ko sa maam defal di Cheikh Ibra Fall. ak sëriñ ba Sëriñ Touba. ak sëriñam ba Sëriñ Touba. di ñaan nag. di ñaan nag. sëriñ Mountakha Mbacké mi fi nekk di Sëriñ Touba. Sëriñ Mountakha Mbacké mi fi nekk di Sëriñ Touba. yàgg fi lool. yàgg fi lool. te wér lool. ngeen ànd ko nag. ngeen ànd ko nag. yow it murid yaa ngi lay ñaanal. yow it murid yaa ngi lay ñaanal. yàgg fi lool. nga yàgg fi lool. te wér lool. te wér lool. mën a liggéeyal sa maam lool. ba mën a liggéeyal sa maam lool nag. nga dimbali murid yi nag. waaye Fall doon leen dimbal murid yi. ba li nga bëgg rek. ba li nga bëgg lépp. ñu man ko. ñu man ko. te jëfal la ko. te jëfal la ko. te seen bëgg yëpp day. ndax seen bëgg gépp. bëgg laa liggéey rek. bëgg laa liggéey rek moo ne ci murid yi. kon nag ñaanal ba li ñu bëgg. kon Fall ñaanaleen murid yi ba li nga bëgg. ñu am ko. ñu am ko. ba defal la ko. ba defal la ko yëg na ko. te mu yàgg lool nag. tam yàgg lool ci say loxo. te at mi nu gën koo mën rek. at mu nekk ñu gën koo man nga gën koo man. xoolu murid yëpp seet nañ. xoolal murid yëpp sedd nañ sa xol sedd na. ñi fi teew ñi fi teewul. ñi fi teew ak ñi fi teewul. ñoo bokk mbégte mi. ñëpp ñoo ànd bokk mbégte mi. bokk ñaan gi. bokk ñaan gi. bokk ngërëm ko. bokk ngërëm li. waaw ngërëm lañ la gërëm loo xam ni. ngërëm la na ngërëm goo xam ni. yaa ko liggéeyal sa maam. yaa ko liggéeyal sa maam. di daal Mbàkke baax ma gët. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma. neewoon na. neewoon na. ku defal Sëriñ Touba. ku defal Sëriñ Touba. murid yi la war a fay. murid yi la war a fay. waaye murid yi bu defalee Sëriñ Touba nag. waaye murid yi bu defalee Sëriñ Touba. ñoom Sëriñ Touba leen di fay. ñoom Sëriñ Touba leen di fay. defal nga Sëriñ Touba. yow nag defal nga Sëriñ Touba. defal nga Cheikh Ibra Fall. defal nga Cheikh Ibra Fall. defal murid yëpp. defal murid yëpp. kon nag Fall jërëjëf. kon nag Fall jërëjëf. ñoo ngi sant tey gërëm baax. ñoo ngi sant tey gërëm. ñaan nga yàgg lool wér. tey ñaan nga yàgg fi lool te wér. yaa ngi mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. ak nun murid yëpp nag. nee jërëjëf Fall. jërëjëf Fall. jërëjëfati Fall. mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm di jiital si loolu nag jëwriñam yi nga xam ne ñu ngi teew ci kanamam ak ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi yëpp Serigne Cheikh Ngounda ngi nii teew ak Serigne Moustapha Fall moom Serigne Modou Mbenda ak Serigne Fallou Fall jëwriñu Serigne Modou Aminta Fall mel ne bu nu teewee rek ak Serigne Moustapha Fall jëwriñu Serigne Falloum Serigne Modou Aminta mu mel ne bu nu teewee rek teewal nañ njabootu Cheikh Ibra Fall gépp liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi tolloon te doon ko taxawu te digaloon murit yëpp nu ànd si ak moom liggéey ba dem ba agsi mel ne agsi na foo xam ne fii nag fa lañ ko war a waajale ngir yóbbu ko nag fi la taxoon mu jóg wala ki taxoon liggéey bi jóg muy sëriñ Touba Cheikh Amadou Mountakha Khadim Rasoul yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko sëriñ bi di jottali ay cantam ak ngërëmam mu jëm si mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi te ñu ànd koog moom àndin wu rafet taxawu ko taxawaay bu rafet muy ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom Cheikh Ibra Fall te ñu am ngorog topp ko yaakaar ko di ko liggéeyal amuñu genn bëgg gudul ak bëggam soxlawuñu dara lu dul ak bëggam dabuwuñ daraat lu dul bànneexam ndax xam nañ ne lii bànneexam di ak bëggam mooy jëfe ndigal yi bàyyi ko kër Sëñ Touba di ñëw kër Cheikh Ibra Fall ndax ñoom xam nañ ni mbañum kër Cheikh Ibra Fall kat mooy ndigal jóge kër Sëñ Touba egsi fi te jëfewuñ ko waaye ñoom day ànd nañoo ak moom ci loolee ba ndigal lu fi ñëw rek yi jiitu ak fii ñu toll yëpp taxawaay bi nu si am daje na ak li nga xam ne mooy bëggu sëriñ bi mooy jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee ba sëriñ bi am si la nga xam ne moo ko gënal moom mi ngi sant bokk yooyu mu àndal liggéey bi di sant mboolem nag taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp wax dëgg yàlla wuy si nañ sëriñ bi si liggéey bi muy ñi nga xam ne ay seex lañu nga xam ne sëriñ bi daf leen a gërëm toftal leen mbooloo ñu ànd ak ñoom si toolub Cheikh Ibra Fall bii di liggéey kenn ku ne fekk na sëriñ bi fii ak jëfam jëf joo xam ne jëf ju sell la ndax ku ne si ñoom da ngaa sàmmonteeg lu méngoo luy jógee kër Cheikh Ibra Fall jëm kër Sëñ Touba mboolem lii nu fi indi ay tànneef la yoo xam ne ji kenn ku si ne def nga nanga ko mane ngir dabu loolee sëriñ baa ngi leen di sant di leen gërëm di sant taalibe yi yëpp nag nga xam ne kenn ku ne ñëw na fii andi ab liggéeyam ku fi indiwul xar indi nga fi lu ko jar lu jar am xar nga jox ko sëriñ bi ngir mu defal la ko si liggéey bi ak xarit yi ak am di jàmm yi
ak dëkkandoo yi ak ñi bëgg lu baax ñëpp seen ñàkk tàbbi na ci liggéey bii sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal yàlla sama borom defal nu kattan ak wér ak xéewal waxtu wu ne ni ko sëriñ bi bëgge ñu di ko mane noona te di ko ni defee sëriñ bi nag wax na ni am na ndigal bu subaa ci 1 heure ci benn waxtu war na noo fekk kër Cheikh Ahmadou Mountakha ñu yóbbul ko liggéey bi jébbal ko ko kon murid yëpp jàpp ni suba si benn waxtu daal war na noo fekk foofa kon yaakaar naa fukki waxtu ak benn war naa fekk nu jekk ba bàyyi koo fii ci sëriñ bi su ko defee ànd ak jëwriñ ñi nga xam ne tànn na leen te jox leen baatam ñu ànd ak ñoom ñu yóbbu liggéey bii ak ànd ak lañ daa àndal nag muy ab yar ak teggin akuk dal suñu demee ne tekk bàyyi jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo mën a àgg fi sëriñ bi di wax ak moom ñu àgg fi sëriñ bi jotal ko la nga xam ne mooy yónneen bi su ko defee suñu noppee ñu dellu siwaat fi sëriñ bi mu ñaanal ñu delluwaat ci toog di déglu ndigal loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ñu jottali ko kon bu subaa si fukki waxtu ak benn rek ñu jekk ñun ñëpp rek ànd ak sunu kilifa yii nag ku ci am ndigal rek ñu dem ci Cheikh Ahmadou Mountakha sëñ baa ngi sant ñëpp di ñaan nag ci barkeb Cheikh Rafal nu teewaat fii nag ni déwén di defaat lii nuy def mu ñëwaat teew fii nag di xool liggéey bii nag ñaanal mbooloo mi ñun ñëpp ñu fekke ko ak dal barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu